kon mu mel ni mbokk yi niñ ko leeralee woon rek ci faslu bi nga xam ne ci lañ nekk mooy buntu bi jàngale barju yi ak lii leeral nit ki li nga xam ne mooy ilmun nujum nag niñ ko waxee ci njëlbeen gi mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki su xamee nit ki ban biddiw la am xam biddiw bi ban heure lay daw mën na ko cee jàpp ci njàpp mu gaaw ci liggéey bu bon mooy liggéey bu baax yoon yàlla nañu yàlla musal ci ñu def nit lu bon. mu mel ni leeral nañ juróom-ñaari biddiw yi nga xam ni ñooy ànd ak juróom-ñaari asamaan yi leeral tamit juróom-ñaari bis yi bis bu nekk biddiw ba nga xam ni moo cay daw kon dañuy leeral waxtu yi nga xam ni moom la biddiw yi daw. bu ñu xoolee biddiw xamar ñaari fan ak sulusul yawma moom lay dëppool. bu ñu xoolee yawmul arbaa yi dafay doon fukki fan ak juróom-ñaar suñu xoolee biddiw zuhra day doon ñaar fukki fan ak juróom benn suñu xoolee biddiw sams day doon fanweeri fan su dee biddiw miriix moom day doon ñeen fukki fan ak juróom su dee biddiw mustara day doon at la koy daw su dee biddiw zuhal moom day doon salaasina sahra muy fanweeri weer. kon nag nit ñi comme ginnaaw ba xam nañ juróom-ñaari asamaan yi xam juróom-ñaari biddiw yi xam juróom-ñaari bis yi xam waxtu yiñ koy daw kon li war mooy ñu xam kenn barji yi nga xam ni moo am léegi bu dee barji yi nag day doon fukki burju ak ñaar mooy 12 barju yoo xam ni bu nekk dafa ànd ak biddiwam ànd ak tabi'am ànd ak li nga xam ne mooy bisam. kon loolu it incha allahu rabbi dinañ ci ñëw ci njàngale mu leer ndax boo xoolee biddiw yi day ñetti biddiw mooy biddiw sa'id la ak naqiis ak mumtazaj. sa'id mooy biddiw bi nga xam ne dafa leer nañ mooy ki nga xam ne ay mbiram dafay leer du am jafe-jafe wala jafe-jafe du ko bari. keneen ki ci topp mooy naqiis mooy koo xam ne biddiwam dafay lëndëm ngir mu taxawal dara day metti lu mu yaakaar dafay yàqu lu mu bëgg a sottalit day metti lool ndax biddiwam mooy lëndëm. ñetteelu biddiw bi mooy biddiw mumtazaj mooy koo xam ni biddiwam dafa am xaaj bu lëndëm am xaaj bu leer mooy ay mbiram dafay jekk ci jak ba mu am xel mu dal mu yàquwaat wala mu dem ba jàpp confiance mbiram yi yàquwaat. kon suñu xoolee bis yi nga xam ni moo leer mooy bisu dimanche bisu altine bisu alxamis bisu aljuma yooyu mooy bis yi nga xam ni dañoo leer nañ. leneen yu dul bis yooyu nag dañoo lëndëm lool waaye nag biddiw yi nga xam ni mooy biddiw bi ci gën a lëndëm te gën a jafe ay mbir mooy biddiw zuhal. kon loolu mooy dars bi nga xam ni moom lañ indi woon ngir mottalee ko loolu. kon su ko defee mu mel ni dafay des li nga xam ni mooy leeral fukki barju yi ak ñaar ak waxtu yi nga xam ni moom la ak fukki biddiw yi ak ñaar barji yi buñ ko leeralee leeral biddiw bi leeral tabia bi leeral bis bi su ko defee ñu door a continuer ci leeral saraxu kenn ku nekk buñ xamee sa tabia.